ban jàngat sa réaction gannaaw bi nga wootee. waaw de njëkk sant yàlla bi ñu mayee ñu fekke li may ñu it ñu jot a def campagne bu mucc ayib def ko ci Sénégal yëpp di gërëm di sant sénégalais ci nit ñu teeroo un peu partout au Sénégal nga xam ne vous l'avez tous suivi yéen yëpp dund ngeen ko en direct muy loo xam ne defe naa ci élection législative lu sénégalais musul gis la ci loo xam ne joxe woo xaalis organiser woo meeting da nga doon romb donc ci dëkk loolu nag dafa yokk suñu yaakaar ni que sénégalais yi won nañu gannaaw régime bi fi ne te dogu nañu ci changer waaye changement boobu pour mu am il faut que sénégalais yi génn woote wax naa ko ci campagne bi yëpp surtout jeunes yi nga xam ne foo dem nu mu tuuti 5000 10 000 jeunes dinañ topp sa caravane sur 4 kilomètres mais nen lii lépp baax na waaye am na lu ko gën mooy la carte fexe ba mu dugg ci biir urne bi loolu moo fiy jëlee régime bi daw ci caravane du ko fi jëlee xeex ak gendarme ak policier du ko fi jëlee liy jëlee régime bi dëgg-dëgg fii mooy kenn ku nekk fexe ba dugal bulletin ci urne bi pour sanctionner le régime kon ñu ngi profité lancé waat appel sénégalais yëpp nag waxuma waa Ziguinchor waaye waa Sénégal yëpp laay waxal fi mu toll nii parce que bi may ñëw dañ ma ne ñi génn gum pour wote dafa néew trop daanaka liñ ma jox ci ay lim sax bu dee loolu moo confirmé wu dina doon loo xam ne gëw ma ne ci histoire élection Sénégal mus naa faible noonu su dee nag Sénégal liñ ñu woon ci campagne bi dëgg la ci ñoom jàpp naa ne amul dara lu war a mën a justifier que du ñu génn wote ba nga xam ne fii ak 6 heures 18 heures dinañu dépasser 50 wala 60% ci taux de participation ndax bu ñu toogee seen kër yi loolu Macky Sall ak nguuram lay arrangé parce que ñoom ñi ñuy jox xaalis pour ñu wote ñoom dañuy génn waaye ñi nga xam ne ñoom seen xalaat ak seen xel rek la ñuy demee pour wote nga xam ne ñooy tànn te lu ci ëpp ñun la ñuy tànn ñoom ñooy faral souvent di toog ci kër yi ak ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi moo tax ñu ne leen ñun de li ñu waroon def nañ ko mënuñu def lu weesu lii bu dee nag dañoo bëgg Macky Sall wéy toog ci dëkk bi wala mu am sañ-sañ ne day def 3e mandat nga xam ne bu ko fi waxee ñi wote jiwul woon pour dagg loolu ñoom ñooy njëkk a génn dañuy dem xeexi moo tax ñu ne leen am na lu gën a yomb xeex mooy ñu fexe ba tey jii Macky Sall ñàkk assemblée te li koy andi mooy wote du toog ci kër yi di commenter du topp ci gannaaw caravane amul lu ko mën a justifier du taw ndax ñun xamante nañu biir Sénégal kenn ku neñ ci ñun li ko yitteel dëgg-dëgg buy taw wala mu naaj ba tàng jërit di nga génn dem doxi ko kon fii la ñuy xamee fu mbir mi toll ci Sénégalais yi te am nañu yaakaar ni toll na leen fu sori gëm naa ni vote bi day door rong defe naa eggaguñu midi gëm naa ni fii ak 18 heures fépp ci Sénégal nit ñi dinañ génn massivement voté ba ñu am taux de participation bu raw bi ñu amoon sax élection présidentielle loolu bu amee rek man gëm naa ni nguuru Macky Sall jeex na ma ciy profité nag ci wax ni ñu ko gisee nii ci centre de vote HLM bi jàpp naa ni noonu lay demee fépp ci Sénégal ci tey ci dal ak ci jàmm parce que wote jarul xëccoo lépp lu ñu leen mën a may ñoom mooy xanaa li ñuy def ci koñ yi di essayer jënd nit ñi waaye ci bureau de vote yi ak ci centre de vote yi am na loo xam ne kenn dootu ko may kenn moo tax ñu ne leen am na bu ñu yëkk boo xam ne kenn du ko nangu mooy li ñuy wax transfert d'électeur wax nañ ko waxaat ko jox nañ ko consigne suñu ndaw ñëpp fii koñ bu nekk ñi fa dëkk xamante nañu kuñ fi transporté fii Ziguinchor am nay kaar yu bëri yu fi dugg dem si guddi man am na ñu ma ci xam ñoo xam ne dëkkuñu Ziguinchor xamuñu Ziguinchor élection locale lañ leen njëkk a duy ci ay kaar andi leen booy am na ñu def ak ñoom bii pa andiwaat nañ leen ku dëkkul ci koñ bi du voté ci koñ bi loolu moom na leer ñaareel bi mooy nañu fexe ba li code électoral wax nañ ko respecté bu ñu ne bulletin yi dem na ba manqué nañu fexe ba bulletin yi nekk à jour bu manqué ku dem ba bulletin commencé wàññeeku nañ ko sololaat ba mu toll ak ñeneen ñi mais du ñu nangu ñu naan rupture de bulletin am na parce que ñoom bu ñu demee ba jaaxle ba jàpp ne dañuy ñàkk dañuy saboté defoon nañ ko 2017 Touba waaye fii duñ ko fi def Touba duñ ko fa def Dakar duñ ko fa def feneen ci Sénégal duñ ko nangu ñetteel bi ma leen di wax mooy intimidation yi yooyu ñuy essayé
léegi laaj ngeen ma ci nasaraan ni dégg ngeen ay waxu nervi yi ñu dugal Ziguinchor fii nag suñu dëkk la te dinañu xam ni ñoo ko moom bu soobee yàlla suñu yeboon 100 car ay nervi dugal leen Ziguinchor wax naa ni élection bi am na loo xam ne buñ ko defee tey lay mujj ñu def ko te koy def xam nañ ko waaye bu ko defee moom ci boppam dugg Ziguinchor dina ko jafeeti ndax suy def li muy def moom bañ na ba du fanaan Ziguinchor dem ci guddi fanaanu fi kon la ñuy def dañu foog ni nit ñi mënuñu koo régler waaye mën nañ koo régler te jël nañ toutes les dispositions mais ma anticiper si nii lu am rek seen responsabilité la parce que élection la ñu wax voté la situation bi nekk day jóg dem tranquillement bureau de vote am voté dem ñibbi loolu jarul nervi jarul xuloo jarul xeex ñun ñi ñëpp suñu voté par dañuy dellu suñu kër noppalu ba ngoon ñu déglu résultat yi loolu warul am problème dañuy indi fii ay kaaru nervi di ñaan nguur gi nag quel que soit lu am ngoon nañu accepter li nga xam ne mooy la décision des Sénégalais nañu respecter le verdict des urnes parce que sàcc élection dootuñu ko nangu Sénégal Macky Sall na ko xam 16 mois moo ko dese ci réew mi mu takk bagaasam abal ñu na respecter li nga xam ne mooy la volonté des Sénégalais je vous remercie. Voilà Ousmane Sonko Gassama moom ngeen doon mooy comme ni nga ko gisee waaw ça va jaajëf comme ni nga ko gisee le président Ousmane Sonko gannaaw ba mu voté ci jàmm lancé na un message important à l'endroit des Sénégalais des Ziguinchorois que nit ñi quelles que soient les conditions climatiques nañu génn voter massivement mais aussi ñu sécuriser le vote mais aussi il a alerté par rapport à des supposés cars qui sont entrés à Ziguinchor yi dugg ci Ziguinchor mais wax na ne autorité nañ jël seeni responsabilité que cette fois-ci lépp lu mënti xew nañ jël seen responsabilité te ki nga xamante ne mooy commandité ces trucs de nervis là à Ziguinchor ñëpp xam nañ ko ba wax fàttali ne kooku du sax fanaan Ziguinchor su koy def waaye cette fois-ci personne kenn du bàyyi mu jàll lépp lu mënti xew ça sera la dernière fois ñu koy def kon gis ngeen nit ñi génn ci centre de vote bi. Le cortège du président Ousmane Sonko de la ville de fii si école de HLM dëkk bi ñëw na Bojay seen baay ñëw na seen baay moo ñëw. Kan moo ñëw seen baay Bojay seen baay moo ñëw.
ñu ngi nii HLM Nema Brosse voté na ba pare di ñibbi. L'accueil partagé. Fi ma leen jotaayam. oui. maa ngi jégalu de maa ngi jégalu de président Ousmane Sonko a déjà accompli ses droits civiques. voté na ba pare di xaar moom incha allah en attendant sécuriser le vote. soyez vigilants. Dites non à la fraude et au vol électoral. allo. oui. 18h. ça va. 19h 20h xam naa ne suñu tendance moo ko dëgg la. laaj ci soir aussi à Ziguinchor. waaw waaw waaw. d'accord naa la boole ak kenn. matul sax yow kii war a tooyal garaan Sonko lay wax Sonko. xoolal da nga may nuyu ma deuxième président noonu C'est là, c'est dans la lobby. voilà Les gars. taxaw na mais mu ngi doon jiim naan acam boobu bu baax dara mu jàll Sur la scène dans l'aérobie. Ousmane Sonko ngi noonu di retourné. Tu diras ko dara ci dëgg. Sama yàlla taxaw. Soo ko dundee. waaw kontaan nañu bu baax si population bi mais nag dafa des le président wax na ko léegi tout à l'heure ne nañu génn même bu fekkee day taw bu fekkee day naaj bu métti sax nañu génn parce que am na ay moments yu gën a difficile que moment yii nga xam ne daj nañ ko on a fait 14 régions on a fait maanaam des départements yoo xam ne maanaam on programme mu bokk sa si programme bi def nañ ko commune yoo xam ne bokk si commune yi def nañ ko léegi nag génn leen ngir jëmmi naan ngir ñu jëmmi Sénégal bi ñu bokk dañu génn dem voté massivement comme ni ko président defee bu mu leen gën a gore bu mu leen gën a gore bu mu leen gën a gëm yàlla ndax lii gëm yàlla bu ko neexoon ne bàyyi ba taw ba mu taw ba pare ma génn mais dafa ko man yi gars yi nañ génn fii la ñu xamee nag ndax waa Sénégal ba gëm nañu leen di wax wala gëmuñu ko wasalaam. jaajëf. Le message est clair sur la scène de l'aérobie nationale. Voilà le prod en direct. comme ngeen ko gisee le président Ousmane Sonko di fàttali rek gannaaw ba mu voté
ba pare adressé na son message à l'endroit des Sénégalais, des populations de Ziguinchor, de toute la population sénégalaise ñu génn voter massivement ñu fexe battre le record de taux de participation ci élection yii nii. rappelé na aussi enjeu élection yi mooy bés bu ñu joxee li nga xamante ne moom mooy la coalition wala l'intercoalition Wallu Yewwi Askan Wi dina mën a tax dina mën a tax région yëpp maa bëgg ñu génn communes yeeg départementaux yeeg lépp lañ génn waaw waaw ñii ni ñaan waaw bind ma ko wala envoyé ma vocal WhatsApp. waaw kon ñu ngi nii gannaaw ba mu jotee lancé son message un appel nit ñi génn dem voté ji massivement rappeler aussi les enjeux de ces élections là rappeler aussi l'importance bi nga xamante ne rappeler importance bi nga xamante ne élection yi am na ko ak tam bés bi ñu amoon majorité assemblée nationale la leen di permettre mooy la gouvernance concertée imposé ko fi nga xamante ne moom mooy l'actuel gouvernement. voilà gars yi message bien reçu. kon na jeunes yëpp génn na mag ñi génn voter massivement avant midi avant 16h ngir battre le record de participation à une élection ici dans ce pays. kon nag ñëpp génn léegi voter. kon nañu xam ne c'est de notre responsabilité képp koo xamante ne voté na ba pare na fexe ba génnee ay xameelam ay mbokkam ay waa këram ñu dem voté ji noonu la ñuy def ngir mën a atteindre le taux de participation bi ñu gën comme ni ngeen ko gisee le président Ousmane Sonko joxe na la leçon sous la pluie mu génn dem voté ji kon loolu nekkul lay ngir ñu bañ a génn dinañ jël mbir mi def ko idée def ko solo bu mag a mag du génn dem voté ji. bu ma kenn laaj rek fii la yow xam ngeen président mu ngi si yeneen laaj bi baax da ngeen bëgg mën a la kàcce par kàcce mu ngi ko nag ci dëgg ma asalam Neema amay Neema asalam ak Neema Kajoor la de am yoo xam ne ay question dëgg la ay président fan la nekk ay président lu mu sol ban ceeb la sol lu sa yoon su ngeen nekku si kap yi da ngeen dugg seen soloon sa yoon lu nekk ren nag daa métti karawaat bu mu defar yéen ñu solo waaye tamit nag da ngeen def lijjanti yow yaa ngi gën ñu war a jox
eh naanaam bu ma la si. kon yéen pour yéen dañ doon def njaab leen ko. njaab leen ko. तो वो मैंने उसको ज़्यादा माने को दिल्ली जाना है dëgg la wax na kii dafa soof ay bi ban fa la ne ulu ne lu si yoon yow dama la génn ba tey moo gën yow fa tey daal. man ku président tem ma def kon ñu ko gisee le président Ousmane Sonko voté na ba pare ñibbisi na kon ñëpp nañu suivre exemple boobu génn dem voté ji massivement pour une victoire éclatante de Yewwi kon ñu ngi leen di jox dig daje ci kanam incha allah jërë ngeen jëf.